asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo néegi ni si démb am nañ suñuy taw yu njëkk ci tawuk nawet ci boori bëj Saalum réew mi rawatina boori Casamance diggante Kolda Sédhiou ak Ziguinchor foofee taw yi jot na fa takku fanweeri milimètre jot nañ ko nemmeeku ci fu mel ni Sali Keñe waaye tamit ñaar fukki milimètre ak lu teg jëm ba benn milimètre mooy daanaka dayooyu taw bi benn milimètre la jëm ba fanweeri milimètre ci boori bëj Saalum ak sow maanaam ca boori Casamance taw yi nag gën naa néew ca boori penku réew mi rawatina diggante Tambacounda foofee jot nañ fa am juróom-ñaari milimètre ak juróom-ñaar Goudiri jot na am juróom-benn milimètre naka noonu muy rek taw yu njëkk ci gox yu bëri ci diggante bëj Saalum muy daanaka boori Kédougou jëm ba boori Casamance loolee nag moo doon xibaar gi gën a fës mbokk yi ci suñu bulletin wu tey bi ñu jëm nag ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi sontu ay taw ba léegi ci boori bëj Saalum réew mi muy ay taw yu néew yoo xam ni ñu ngi koy xaarandi tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci guddi bu dul lool nag température yi dana dal bu baax ndax xam ngeen ni naam taw yooyu le dana fi indi niir yu bëri ci asamaan si ba tax na température dana dal bu baax rawatina nag boori sowu dëkk bi mbokk yi bu ñu jàllee suñu animation satellite dañuy gis que ne asamaan su leer lay doon ci boori bëj gànnaar gi waaye dana am niir yu bëri nag ci boori sow diggu dëkk bi rawatina nag boori bëj Saalum foofee nag lañ fay yaakaar yi taw yooyu nag dana jóge diggante Guinée Mali wala yan dugg ci biir dëkk bi mbokk yi ci guddik tey gi la jëm nag ba lëg ci suba ñu ngi gis taw yooyu le muy ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu diggante Kédougou jàpp boori Kolda Sédhiou ak Ziguinchor waaye tamit ca boori Tambacounda li des ci dëkk bi nag niir yi ñoo fi gën a bëri rawatina ci diggante Fatick Kaolack Kaffrine waaye tamit jëm boori bëj gànnaar ak sow température yi nag dana wéy di dal ci boori sow dëkk bi ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak ñeent diggante Louga jàpp Ndakaaru Thiès ak boori Ndar bu ñu demee nag ba ci diggu dëkk bi jàpp boori penku foofee température yi dana kawe ñaar fukki degré ak juróom-ñett ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mbokk yi di ñuy sendu ca boori Kaffrine jàpp Podor Linguère waaye tamit Matam ak boori Bakel ëllëg ci àllarba bi mbokk yi asamaan si dana dal ci diggu bëccëg gi jant bi moo fi gën a fës niir yi dana wàññeeku bu baax waaye nag ngelaw li nga xam ne mooy jógee boori bëj gànnaar ak sow mbokk yi mooy descendil fii température yu dal yi température dana wàcc bu baax buñ ko méngaleeg li ñu xam ne jotoon nañ ko am ci semaine bi weesu ba tax na ñaar fukki degré ak ñett muy température bi ka gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Podor Matam ak boori Bakel ñaar fukki degré ñeent fukki degré mbokk yi ak ñett muy température bi gën a kawe ñeent fukki degré fanweeri degré ak juróom ñaar ba fanweeri degré ak juróom ñeent ba ñeent fukki degré sax dinañ ko séntu ci diggu réew mi jëm ba boori bëj Saalum boobee dañ fa séntu ay taw ëllëg ci guddi jàpp bërsetu alxames mbokk yi diggante Kédougou foofu la ñuy séntu ay taw yu néew lay doon waaye tamit boori Kolda ak wis-wisal diggante Ziguinchor ak Sédhiou Ndakaaru nag foofu asamaan si dana wéy di dal température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré ak juróom ñett la ñuy séntu ca boori Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek asamaan su tàmbalee yëngu ci boori bëj Saalum réew mi démb jot nañu am taw yu njëkk diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda taw yooyu nag dañu yaakaar mu desandi fi tuuti ci guddik tey gi la waaye tamit ëllëg ci guddi jàpp bërsetu alxames li ma doon xibaari mbokk yi ñu bàyyi ko xel ngir mën a aar suñu bopp ak seen jumtukaay jox leen dig daje ëllëg ci xibaar météo jërë ngeen jëf